كل من سمع صلوا على مصطفى يا كل ما أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla ñu yàlla boole baal di nuyu bu baax kilifa diine yi di leen ziar di ci jiital sunu buntu macha allah si tarixa tijaani Serigne Babacar Sy Mansour noonu la ñuy demee ba Touba nuyu ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha Bassirou Al Khalifa macha allah noonu la ñuy demee ba Kaolack nuyu xalifa ba fa nekk dem ba Ndiassane nuyu xalifa ba waaye ñëw fii Yoff Laayeen Canaba di nuyu bu baax a baax waa kër Cheikh na Cheikh Sadou wa xayartu di nuyu waa Sénégal kilifa diine kilifa aada di ñaan yàlla ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci hôpital yi yàlla na leen yàlla fëgg seen bopp bi jaay nabil Moustapha ñi nga xamante ni ñoo dawlu yàlla na leen yàlla xaare aljana te woyofal suuf seen sa kawam te jéggal leen Sénégal gi ñu nekk yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla yàggal fi jàmm yàlla sotti fi jàmm macha allahu rabbi noonu la ñuy nuyoo nag waa Jamaa TV yëpp macha allah di ci nuyu suñu DG di ko ci jiital ci nuyoo bi Haji Wuri di ko ñaanal yàlla gudd fan bu ànd ak barke sutura teranga yàlla aar ko sàmm ko làq ko fa yàq yeggul barke yot yàlla Muhammad yàlla barkeel télé bi macha allahu rabbi barkeel émission bu mag bii di émission diwaan bi fii si Jamaa TV boolem ku ñuy seetaan sur Facebook macha allahu rabbi YouTube macha allah ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar macha allahu rabbi ñoo leen ko waxoon heure bi jot na fii ci émission diwaan bi yàlla dogal nag tey ñu dalal macha allahu rabbi waa kër maam borom Touba macha allahu rabbi tey ñu war a waxtaanee ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibra Fall macha allahu rabbi macha allah di ci dalal ki nga xamante ni mooy Haji Mbaye Sène macha allah wala jëwriñ Mbaye Sène macha allah wala sunu sëriñ Haji Mbaye Sène noonu la ñuy dalalee tamit bu baax a baax macha allah ki nga xamante ni mooy sëñ Moodu macha allahu rabbi ñu amub taalibe loolu macha allahu yaru loolu macha allah di daayira bi nga xamante ni mooy daayira murit sadiq macha allah ci turu jëwriñ bi nga xamante ni mooy jëwriñ Ibu Serigne Saliou Diouf macha allahu rabbi ji ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu waa Touba ndol yëpp macha allahu rabbi di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di leen siyaar di ñaan yàlla dëkk ba yàlla na fa yàlla def jàmm amiin amiin yàlla na fa yàlla saxal jàmm yàlla def leen dëgg-dëgg ay taalibe maam borom Touba yàlla am na ko sañ na ko mën na ko yàlla na ko yàlla def jaayi nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di nuyu bu baax a baax sama sëriñ sama buntu si kër maam Cheikh Seydi Hadji Malick Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Jamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha ak mbooleem njabootu maam Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha di sant ñëpp di gërëm ñëpp macha allah di ñaanal yàlla jàmm ñëpp di ko sàkku ci yéen macha allahu rabbi kon bu ko defee rek noonu la ñuy joxee ki nga xamante ni mooy sunu jëwriñ macha allah jëwriñ Mbaye Sène macha allah ñu jox ko mu nuyoo macha allah jëwriñ ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw aouzu billah bismillah inna walillah jërëjëfe borom Touba wa ma tawfiq illa billah salaamaaleykum mbokki jullit ci mbokki taalibe yi aleykum salaam ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen siyaare naka noonu di jiite ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ànd ak wér dëgg la naka noonu di ko ñaanal Cheikh Amdi Fall moom suñu Moodu Mbenda ndeysaan di siyaare bépp kërub diine rek rawatina kërub diine gi nga bokk muy waa kër Cheikh Ahmed Tidiane dëgg la Sëñ Mbaye Sy Mansour ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ànd ak wér dëgg la di siyaare mbokki jullit yëpp di siyaare waa daayira Murid Saadix yëpp ci turu jëwriñ Serigne Saliou Diouf ñu ngi siyaare ñëpp te di leen ñaanal jàmm waaw di siyaare waajur yi ñu bàyyi ci kër ga te di leen nuyu di jëlawaat kàddu gi ban del si rek bu soobee yàlla macha allahu rabbi jërëjëf jëwriñ macha allah ñi ngi lay fay nuyoo bu baax a baax bu ko defee rek loolu la ñuy joxee ki nga xamante ni mooy sëñ Moodu macha allahu rabbi ak njaxasam bu rafet macha allah sëñ Moodu ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar waaw ñu ngi lay delloo ziar ba oustaz di ziare mbokki taalibe yëpp rek dëgg la di ziare xalifa général ku la murit Sëriñ Mountakha Bassirou mu yàgg loolu ànd ak wér dëgg la noonu la ñuy ziare ak bunti yëpp ci yoonu wi
di leen ñaanal ak wérle naa li ñu naal ñu matale ko amiin di ziare sunu waajur yi bu baax a baax dëgg la saa borom gën leen a yàggal ñu ànd ak wér waaw ñu ngi ziare mboolem koo xam ne mi ngi ci plateau bi rek dëgg la di ziare borom kër gi di ko ñaanal baax a baax wallaay lii sunu borom gën koo ful amiin def ko ay xéwal amiin ba fi ñuy dégg média yëpp rek ñu dégg fa incha allah amiin amiin jërëjëf Oustaz jërëjëf macha allah sëñ Modou macha allah yow it ñu ngi lay fay nuyoo bu baax di leen ñaanal yàlla rek bépp ab daax ba nga xam ni yëkkati ngeen ko rek yàlla na ko yàlla def barke def ko yiw sotti ko ci Sénégal gi waaye sotti ko fi nga xamante ni mooy Jama TV macha allah mboolem ku ñuy seetaan rek ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm macha allah di nuyu bu baax waa yaraax gi ñu jóge di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq macha allahu rabbi noonu lañ koy defee incha allahu rabbi ci émission bu mag bi di émission diwaan bi di tànn ci kenn ci góor yàlla yi di ko waxtaanee muy maam Cheikh Ibrahima Fall macha allah borom làmp waaw di macha allah nekk ku ka nga xamante ni jàmbaar la woon ci yoon wi waaye jàmbaar la woon ci diine ji ak ci lislaam bi waaye nag jàmbaar la woon nag ci yoonu murit maam Cheikh Ibrahima nag waxtaane ko xajul ci benn plateau waxtaane ko xajul ci benn fan waxtaane ko xajul ci benn weer moom asamaan la kenn du di sa borom rek puusal ma xool waaye nag dañ ciy jël la nga xamante ni mooy tuuti rek ci jàmbaar gi macha allah ci topp gi toppoon maam Serigne Touba rek tey xam naa suñ ko xaaree tuuti rek jëwriñ dinañu ko leeralal ñu mën ko barkeelu macha allahu rabbi def ko suñu ziar ci mbooleem kullu murit macha allah waaye nag mbooleem yoonu murit ku ci yëngatu rek macha allah rek ñu ngi la ci nuyu waale di la ci siyaaraale bu baax a baax a baax a baax di nuyu bu baax Serigne Babacar bu Kabaro di suñu xarit macha allahu rabbi macha allah di nuyu bu baax a baax borom daaru macha allah di rakk si Cheikh sëñ Modou Karam Mbàkke macha allah ñoom tamit macha allah nekk suñuy bokk nekk suñuy lépp macha allahu rabbi kon bu ko defee rek noonu la ñuy bàyyee ki nga xamante ni mooy Haaji Modou bu yëkkati quelque am daax rek jëmale ko ci plateau bu tedd bi waaye dama ko jëmale ko ci mboolem ku koy seetaan macha allahu rabbi aywa sëñ Modou bisimilah fas yéene tudd yàlla ci mbaaxu yàlla daraja njëriñ fasaale ci suuf am ci kaw suuf dëgg la fas yéene jëriñ barki ma borom Tuuba wallaay ndeysaan la ilaha illallah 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 muhammadu rasulullah mustafa la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadu rasulullah rabbana la ilaha illallah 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 fa la ilaha illallah macha allah macha allah ñi ngi bég bu baax a baax ci turu yàlla boobu noonu nga yëkkati muy baat buy njëkk muy baat buy mujj macha allah rabbi nga yëkkati ko fii ci bërëb bi nga xamante ni nag war nga ko fi yëkkati macha allah kon bu ko defee rek noonu la ñuy joxee Haaji Bay Seen jëwriñ Bay Seen moom tamit mu am lu ci wax rek ci dund ni maam Cheikh Ibra jëwriñ bisimilah ñu ngi lay déglu waaw Oustaz ñu ngi nuyuwaat baax tey siyaare di siyaare sëñ Maju mi ñu àndal ak sëñ Ibrahima mi ci bunt bi di sama raq ak ñëpp rek ñun bàyyi ci kër ga dëgg la di wax ne jëwriñ Modou comme nii mu ko yëkkatee ci turu yàlla wi rek nga xam ne mooy li ëpp mooy li gën ndax Sëriñ Tuubaa ko njëkk layal baal ma ñu jël ku nekk si bisimilah salaamaaleykum salaamaaleykum
salaamaaleykum. aleykum salaam. ñu ziar sëñ bi baax a baax. ñu ngi delloo ziar baax a baax tur bi ak foo ñuy woowee. liggéey bi. aywa tur bi ak foo wootee. tur bi Pape Diouf. Pape Diouf ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. di la ziar ci nañ bu baax a baax. macha allah. maanaam magi bu Mourou Baye Fall. dëgg la ndeysaan. ñu ngi ziar bu baax a yéen ñaan jàmm tam feex. amit foo ñuy woowee. maa ngi wootee Lambaye. Lambaye ane waa Lambaye. voilà waa Lambaye la nuyu bëree bëri. macha allah aywa ñu ngi lay dalal bu baax ci émission bi. ñu ngi jàmm bu baax a baax. wallaay ndeysaan. yàlla jàmm tam feex. amin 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 di rafetlu émission bi baax a baax. amin waay. di ñaan sama rakk bi dëgg la. di ñaan ànd ak ñoom bàyyi mbay mi ànd dëgg la. ak sëñ bi waay. amin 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 wax yàlla sama rakk bi bàyyi mbay mi. amin waay. bu yàlla lu ko ñaan jàmm. amin amin waaw xam nga joxe jot ñu nuyu jël papa mu ñu koy papa. aywa waaw. waaw am nga waxal. salaamaaleykum. aleykum salaam. Saare waay. waaw ñu ngi day delloo siyaar bu baax a baax. yàlla saa borom taxawalee. amin amin waaye ki dafa fit waaye kontaan naa ci lool. dëgg la ndeysaan. ndax boo amee tey jamono bi baat laa ilaaha illallah. dëgg la ndeysaan. ba xool tamit seet lool. wallaay day sedd lool ndeysaan. ndax day laa mokk lépp doole. dëgg la boo ko tegee ci at day ndeysaan dëgg la. kon su ma seet lool. wallaay ndeysaan. yàlla saa borom taxawalee yéen yëpp. amin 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 moom sama doom ak yéen di invité bi ñëpp rek daal ngir nuyu daal. amin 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 léegi nag yàlla saa borom taxawu leen. amin amin ba borom ko amin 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 jërëjëf jërëjëf. jërëjëf macha allah aywa mi ngi noonu doon wootee fële sa Lambaye macha allah di nuyu waa Lambaye gépp macha allah aywa bu ko defee ñu bàyyi la rek na développé macha allah. waaw di siyaar bu baax sunu waajur yooyu génn waajuri sëñ Modou mii la ak magam. dëgg la. waaw ñu ngi nuyuwaat baax a baax. di wax ne sëñ Modou fi mu wàccee muy turu yàlla wi. dëgg la. Sëriñ Tuubaa moo ko njëkk a layal. wallaay ndeysaan. boo demee ci xasida gu muy wax Masaalikul Jinaan gi suñ ñu dippee ko jumaa ji suñ ginnaaw. wallaay ndeysaan. ma nga naan fa ama dawaamu zikri fa huwa akbar min kulli ma kaanal muridu yakzub xat qultu zalika bila israaki wala ubaayu bi sawi inkaar yi. Sëriñ Tuubaa nee na gépp lépp lu waaye mën di def rek. turu yàlla dajaa gën. dëgg la. waaye moom nag nee na moom moo taxawal tuddkati yàlla yi daanaka ne liñ ko mën a tuddee ci liñ xam daal mooy seen avocat. moo leen mën a layal. ndax nee na lépp lu waaye man di xam rek turu yàlla moo ci gën. dëgg la ndeysaan. waaw kon sëñ Modou ñu ngi lay siyaar bu baax ci loolu. wallaay di la ñaan suñu borom defal la ci mbootu turu yàlla. wallaay amiin waaye ak képp koo ko àndal. amiin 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 waaw di wax ne waa daayira Murid Saadix ñoo ñu yónni Touba Ndonde Koddu Ngoy. est-ce que. di wax ne moom daayira Murid Saadix fan la nekk moom. mi ngi nekk Ndondal Koddu Ngoy. Ndondal Koddu Ngoy. dëkk Abdou Khadir Fall. Abdou Khadir Fall fa la dëkk. boori Touba la. waaw ci yoonu Touba bi la ci yoonu altu ndàngal ma. altu ndàngal ma. waaw foofu la nekkee. dëgg la. ñu ngi fa nekk nag. doon ay tuut tànk. di liggéey ci lu baax rek. ndax lu baax moom lu mu yaatu lu baax la. waaye lu bon lu mu sew sew lu bon la. waaye ñun nag suñu borom dañoo tënk ci lu ñu xenc ci lu baax ci daayira Murid Saadix. dëgg la. ci dëkk ba ñu ne. suñu borom def na nag def ñu fab cër ñu dooni gone waaye suñu borom dox ñu fab cër bu baax. dëgg la ba tey jii nii daayira ba am na fa ay naal yu bari. kër maam Cheikh Ibrahima Fall ga ma nga fa. ndogu yaa nga fa ziar baa nga fa suñ bis bi ñuy def 31 décembre ma nga fa. dëgg la. yooyu yëpp ay naal la yoo xam ne. mi ngi ci suñ kanam yoo xam ne dañ ko war a mën a jibal. wallaay waaye lii dëgg-dëgg yi li ñu wax nag ci maam Cheikh Ibrahima Fall. donte waxtaane ko day lu jafe. xam ko day lu jafe. ndax nituk yàlla dëgg-dëgg dañ cee xam tuuti waaye deesu ko xam. nituk yàlla dëgg-dëgg dañ ciy xam tuuti waaye duñ ko xam. dañ ciy xam tuuti waaye mënuñoo xam léppam. déedéet ndax ku xam nituk yàlla dëgg ci léppam rek war xam nga yàlla lépp te yàlla léppam kumpa la. kon maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi gagné àdduna 1855 en Njabi Fall. dëgg la. fils de mi ngi waajuram bu góor mi ngi tudd Cheikh Ahmadou Fall Roqaya waajuram bu jigéen mi ngi tudd maam Seynabou Ndiaye. mi ngi bokk ak waajur ku ñuy wax maam Saliou Fall. ak soxna Assou Diop Sayer. dëgg la. Cheikh Ibrahima Fall nag li gën a jokk tax ab liggéeyam gën a jëm kaw. mooy lim jàng ba ñëpp xam ko. dëgg la. waaye mu jël léppam dëxañ ko dem toppi nit ku yàlla gërëm. moom maam Cheikh Ibrahima. waaw
ndax toppi nit ku ndax topp ku yàlla gërëm dina la tax a làq sa ngërëm làq ngërëmal kooku dëgg la ndax loolu ñaari ngërëm la ndax bu ñu xoolee ci juddu maam Cheikh Ibrahima Fall bu ñu ko xoolee ci buur dañ ko war di topp waaye warul topp kenn déedéet waaye xam na ne ab juddu yóbbul kenn ca yàlla déedéet liggéeyu yóbbu kenn ca yàlla liggéeyu topp ku yàlla gërëm looloo ko dugal ci kër Serigne Touba ba mu nekk ca tey jii nekk ca tey bu nee Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall la ñuy wax maanaam mën na ne boo déggee mag ñi sax dan naan ñaari Serigne Saliou day wax ne ñaari jëmm genn ruux dëgg la ñaari jëmm genn ruux muy Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall ñun nag suñu borom dogal ñu ñun ñu xiirtoo ci maam Cheikh Ibrahima Fall di ko liggéeyal te di ko topp di ñaan nag suñu borom képp koo xam ne rek yaa ngi nekk ci leneen ndax fi mu toll nii ñun wàcc na ndax am nañ luñ gëm am nañ kun gëm am nañ kun topp ñun nag fi mu toll nii li war a doon suñu mbir mooy ñen gëm ak kin topp fi mu nekk ñun ñu jëm faa nekk li ñuy dox ñun ñu jëm caa dox ñun loolu fi mu toll nii moo war a doon suñu mission dëgg la te Serigne Touba mbiram leer na Cheikh Ibrahima Fall mbiram leer na Seydi Hadji Malick mbiram leer na ñun ñi suñu ginnaaw la suñu mbir leeragul wallaay ñun ñi seen ginnaaw li ñuy def li leeral suñu mbir nag mooy ñu koo ci gis ku ne am na yoon wu mu la teg pour nga war caa mën a doxal te yoon wi mu ñu teg buñ ñu mën caa doxal buñ ca doxalee rek suñu borom mën na def ñu raw sunu maas dëgg la ndax Serigne Saliou daan na wax ne raw toppandoo ñi fi raw ñi fi gën taxut a mel ni ñoom waaye tax naa raw sak maas dëgg la kon Cheikh Ibrahima Fall daal mën nañ ne suñ doon lu ñuy xewal li ci gën a sew daal mën nañ ne loolu la boo demee ba ci biiram nag ci liggéeyam Serigne Touba li gën a jafe mooy jël sa njaboot jox yàlla dëgg la te loolu la def dëgg la ndax boo xoolee ci njabootam ci Sëñ Fallu Fall mi dib taawam Sëñ Mudu Fallu Fall mi dib taawam ba ci Sëñ Saliou Fall ngundam mi jëp caatam borom nele bi ñëpp rek kenn benn tur génn ci diine ak lislaam aywa jëwriñ loolu day sore waaw ñun dañoo bëgg a xam waaw diggante maam Cheikh Ibra ak Sëñ Touba ak Sëñ Touba waaw parce que maam Cheikh Ibra waaw daanaka Sëñ Touba ñoom ñaar dafa am liaison ba nga xam dafa am seen diggante waaw su ma la koy misaalal maanaam samedi ak dimanche la jour doxul seen diggante dëgg la tey mboolem mi lay seetaan yëpp bëgg nañ xam kan mooy maam Cheikh Ibra diggante bi nga xamante ni def na ko moom ak Serigne Touba liggéeyal gi mu liggéeyal Serigne Touba waaw xam nga liggéeyam bi mu liggéeyal Serigne Touba dëgg la bi ko bi mu xaatamante Serigne Touba def na ko liggéey bi mën naa nekk ci fanweeri at ak ñett mu ne ko loolu noonu ab temps la mën nañ koo dëxañ ci ñetti at ba ñetti at yi sax dem na ba manqué ñu def ko ñaari at ak i genn wàllu weer waaye tey jii soo ne ma woon ne ma kuy ñëw ne ma maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi mel ni tey ñu ñëwoon toog rek ñu ne yàllaay lépp dëgg la from borom fa xaalu li maa yurut mooy lépp ko neex lay def kon xam nga dañuy tëj jataay bi waaw kon boo giseen li tax ñu wax loolu dañ koy def détail par détail étape par étape Cheikh Ibrahima Fall digganteem ak Serigne Touba connexion la laaj ni jaam di amee connexion ak boromam xam nga jaamu ci sa borom mën ngaa dem ba connecté ak sa borom loo xam ne lu suñ borom nar a def mën na la caa may lu la ko xamal waaye da duti teggin nga génn di ko wax déedéet waaw da duti teggin ngay génn di ko wax dëgg la ndax suñu borom bari na ay jaamam yu dund ci kaw suuf tey jii bu leen neexoon ñu toog fii ne leen at mi léeg-léeg fii am Cheikh Ibrahima Fall am na rakkam ju ñu wax maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor tam xarit bu ñu ko mësaan def ba ci suba ga daan indil leen ma kaye ba ma ñëw mu ne at mi lii ak lii ak lii bis ak lii lu ne dina fa xew am na mag ñoo xam ne ku nekk danaa ñëw toog bu loolu jigéen mu ne ko Fall yaa waxoon lii la mu ne maa la ko waxoon mu ne kañ laa la ko waxoon mu ne bis sàng mu ne ko toogal balaa boobu di nga ko balaa jant soo dégg ñu wax loolu mu ne kon ñun liñ am ci digganteeg yàlla ak Serigne Touba du luñ fo du luñ caaxaane dañ koo liggéeyal yàlla ba mu am ñu ko ban may ñu ko dëgg la ndax liggéeyal yàlla nag day laaj bakkan day laaj bakkan boo xam ne tey jii nii man mënu ma ne damay liggéeyal yàlla su ma sonnee ba su ma noppali koo pare jógaat loolu mënul ne ndax boo xoolee ci weeru koor wi ñu génn rek Baye Fall dañoo miraasu amee weeru koor wi ñu toll nii Baye Fall dañoo miraasu ba nga xam ne dëgg la Baye Fall bi korité ba ci suba sa kenn deseelutul dara ñun ñi nga xam ne nag ñooy daayira Mouride ban korité ba am ñetti fan at mi dañ koy liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall waaye ba ñetti fan ya jeexee dañoo dem ziyaare ji lu am ci suñuy compte daayira bi ñu génn ko dem joxe ko Sëñ Amdi Fall moom Sëñ Modou Mbenda desewaat zéro ñoo ngi nii taxawal nañ kër maam Cheikh Ibrahima Fall goo xam ne tey jii nii moom la ñu war a liggéeyal te dañuy jëm ak moom fii ba tabaski mbokki taalibe yëpp dañ cee war a ànd ak ñoom ñu liggéey ko ak waa tund wépp su ko defee nga xam ne kon ñun ñi nga xam ne ñooy alali maam Cheikh Ibrahima Fall di njabootam ci kaw suuf kon suñu borom dimbali nañu ñun nag fi mu toll li war a nekk suñu xeex mooy oustaz ñi nga xam ne gëmuñu dara bëgguñoo jabilise wallaay ndeysaan ki gëmul dara bëgguñoo jabilise
ndax ñun liñ am mooy waajur ak njaboot lépp dañ leen fekk ci kër kon boo fekkee waajur ci kër fekk war a am njaboot ci kër nag kon yow boo génnee ca kër ga rek yaa torox yaa yées wallaay naa si boo génnee ci kër yaa bismillah salaamaaleykum salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ bi ñi ngi lay nuyu di la ziyaare ne la ziyaar bu baax jaw jamin waaw sëñ bi tur bi ak foo ñuy woowee Xaadim Njaay la Yaraax Xaadim Njaay sëñ Xaadim maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar de la ziyaar bu baax alhamdulilah alhamdulilah ñu ngi lay dalal ci émission bu mag bii di émission diwaan bi masha Allah ñu ngi koy taaxirlu nii léegi wallaay ndeysaan masha Allah di ziyaar bu baax suñu ñaar gaay yi ànd foofu muy Baye Mbaye ak ci mu àndal dëgg la ndeysaan nga xam ne Baye Mbaye moom suñu rakk la suñu lépp la dëgg la di ko ñaanal yàlla wéral xam-xam bi moo ki mu àndal yëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amin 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 yàlla guddal seen fan yàlla jàppale leen amin amin ndax Baye Mbaye moom kenn la si ñun te vraiment nit bu baax la dëgg la mu am itte ci doomu aadama man ni ngay waxee man nii di waxee yow dañuy jëflante di suñu bëree bëri dëgg la ndeysaan loo xam ne duñ koy jox la dara moom mooy defal loo def ko rek te yàlla tax dama koy faral di wax dama ne ko Baye Fall maam Seere Fall nga yow maam Seere Fall rek laa lay bàyyee wallaay ndeysaan kon yal na yàlla guddal fanam moo kim àndal yow it yal na yàlla jàppale la allahumma amin waay jàppale télé bi ba mu ci kaw a kaw si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa allahumma sallam amin amin ñu bokk lépp kontaan naa lool maa ngi sikur insha Allah amin jërëjëf sëñ Xaadim sëñ Xaadim ñu ngi doon wootee fële ca Yaraax di nuyu waa Yaraax yëpp macha allahu rabbi aywa ñu bàyyi la fi nga nekkoon am na solo macha allah ci dunduñu Cheikh Ibra diggante bi nga xamante ni def na ko ak maam borom Touba xam nga Cheikh Ibrahima Fall ci digganteem ak Serigne Touba dëgg la liggéey bi yàggut déedéet yàgg na yàgg na waaw ndax boo xoolee ci njabootu Serigne Touba gépp ku ci nekk mën na ne maam Cheikh Ibrahima Fall mooy sa royuwaay te dafay fekk ak ay nit dafay fekk ay seex yu fi ne ndax mën na ne dugginu Seydina Omar la duggee ci yoonu murit muy ñeent fukkeel bi est-ce que ndax kon Seydina Omar mën naa bokk na ci ñeent fukkeel bi dëgg la waaye tey jii nii bu doon baal ma ñu jël ku nekk ci ligne bi bismillah salaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatulah sëñ bi ñi ngi lay nuyu di la ziar Oustaz Mour Fall Diarjami waaw noo def tur bi ak foo ñuy woowee ndongale Abdou Khadir Fall Abdou Khadir Fall sunu soppe sunu mbokk sunu xarit sunu lépp macha allah ñi ngi lay dalal ci émission bu mag bi waaw lay ziar rek maa ngi ci jàmm wallaay ñi ngi delloo ziar bu baax a baax alhamdulilah ñu ngi teewlu émission bi rek wallaay ñu koy teewlu bu baax a baax ñëpp a ngi koy teewlu macha allah waaw ñëpp a ngi koy teewlu ko wallaay ndeysaan ndaxte ñooñu ko dalal ñu bàyyi ndeysaan dëgg la ndeysaan ak doomu ndey boobu naa samay doom lañ wax wallaay ñu baax lañ ndeysaan bëgg nañ nga jàppale leen dëgg la yow moom yaa ngi jàppale tàggat yonent yi sax wallaay man yéen laa am ndeysaan man nu ma mel yonent bi la waaw loolu moom dafa leer moom moo tax nag man yéen laa am ndeysaan yow moom dañ lay bàyyi yonent bi rek wallaay ndeysaan li nga bëgg yaa ko xam amin yal na amin la ko defal allahumma amin ñu bokk lépp ci barke yonent yàlla Muhammad samay doom rek samay xarit lan xanaa lu may def rek di leen ñaanal dëgg la ndeysaan ay bàyyi wax dëgg yàlla yoon bi ñuy góorgóorlu dëgg la Baye Mbaye moom mënul def loo xamante ni mën na maa wallaay te léegi maa ngi déggante moom ci bëccëg maa ko mbaa yaa ngi yëpp wallaay mais nag kontaan nañu baax dañ leen bàyyi lañ bëgg rek yal na yàlla taxaw leen yëpp leen ci barke si amin sëñ Abdou suñu baax gën kontaan nañu baax allahumma amin sëñ Abdou yal na yàlla def jàmm defal leen jàmm jërëjëf macha allah donc xam naa léegi tax na wallaay dafa saturé loolu macha allah jërëjëf sëñ Abdou kontaan nañu baax macha allah jërëjëf sëñ Abdou macha allah moom mi ngi doon wootee fële ca Touba Ndol macha allah nekk suñu soppe nekk ku baax mu teral ñu fii ci plateau bi ngir yonti yàlla Muhammad yëkkati yére bu rafet ñawal ñu ko ba mu rafet ne lii jox nañ la ko àddi yonti yàlla Muhammad sëñ Abdou yàlla boo jéem dara loo tële yàlla na la yàlla barkeel yàlla gën a wéeral baat bi yàlla sàmm la aar la làq la fa yàqeegul ci barke yonti yàlla Muhammad ñi ngi lay bégee ñi ngi lay kontaane macha allah ak sëñ Xaadim mu génn fii léegi moom tamit macha allah ay wa ñu jël ki nekk ci ligne bi asalaamaaleykum maaleykum salaam. soxna si ñi ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay delloo ziar bu wér. tur bi ak foo ñuy woowee. Soxna Jàbba Diouf Touba. Soxna Jaara. Jàbba. Soxna Jàbba Touba. waaw. Soxna Jàbba ana waa Touba.
ñu ngi fi ñu ngi si jàmm bu baax. macha allah ñi ngi lay siyaar ci àjjuma ju tedd ji. ñu ngi lay delloo ziar bu di la wér. dalal ci émission bu mag bii di émission diwaan bi. waaw di rafetlu jotaay bi rek macha allah. wallaay suñu mbokk ndeysaan. taalibe yooyu nga xam ne ñoom nga dalal. dëgg la ndeysaan. Baye Mbaye Sène ak Modou Diouf. dëgg la ndeysaan. di am contentement bu baax a baax. wallaay ndeysaan. ndax ñoom seen ak bëgg ci ceeb rek kenn nattamle ko. déedéet kenn naattabelewul ko. wallaahi loolu moom ñu ngi leen koy seeral bu baax. wallaay ndeysaan. di leen ñaanal liggéey bi moom yàlla na jëm ci kanam rek. amin soxna Jàbba. ñu ngi leen di ziar bu wér a wér. allahumma amin jërëjëf. jërëjëf macha allah kooku soxna Jàbba la di wootee fële ci Touba di nuyu waa Touba yëpp macha allah di leen bëggee macha allah ñun Touba miin nañ ko sax màggal rek macha allah ñi ngi dal fële ci côté kër Ablaye Kébé gi ndeysaan macha allah kër ñoom soxna Awa Kébé foofu buñ fa dalee suñu dara du manqué macha allah suñ demee kër sëñ Bass Abdou Khadre tamit macha allah suñu dara du manqué ñun Touba miin nañ fa loolu sax màggal rek dañuy dem woote ji mam wuy ji ci woote maam borom Touba boobu ne képp kuy julli rek na ko ñëw jàppale ci woote màggalam googu na macha allah yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm macha allah di nuyu bu baax xalifa ba macha allah sëñ Muntaxa Bachir ci yiw gi ci dal gi ci teey gi ci tedd gi macha allah ak ci kàddu gu rafet geeg bég bu rafet bi macha allah moom mooy borom kay gu neex gi macha allah yàlla na ko yàlla defal jàmm amiin waay amiin aywa ñu ñëw fi nga nekkoon macha allah ci diggante maam borom Touba ak Cheikh Ibra duñ génn foofu parce que Cheikh Ibra mooy sëñ Touba sëñ Touba mooy Cheikh Ibra lu la réer ci sëriñ Touba rek boo demee ci Cheikh Ibra fekk ko waaye lu la réer ci maam borom Touba yi lu la réer ci Cheikh Ibra boo demee ci maam borom Touba fekk ko fa mu nanguloon ko ndeysaan macha allah teewaloon ko léppam doon ko liggéeyal rek amul woon benn priorité bu dul maam borom Touba kon nag yàlla na yàlla yokki leeram mboolem kuy taalibeem rek ñu ngi la ciy bégee macha allah ak mboolem ku ñuy seetaan rek ñu ngi lay bégee di la jagleel li nga xamante ni spécial Cheikh Ibra la macha allah aywa waaw balaa loolu balaa ñu cee génnaat balaa suñu xel a fàtte dëgg la dañuy nuyu imam fan génne fan jógee muy imam Ababacar Faye waaw ak naay mbaak ñoom Cheikh Ibrahima Ndar Diouf ak Mame Mor Fall ak ñëpp rek dëgg la ndeysaan ñu ngi leen nuyuwaat nuyu baax baax ak chef de village ba maam Yankhoba Fall dëgg la ndeysaan waaw di leen siyaaroot baax a baax waaw di wax ne ñun seeni ndaw lan rek fii ñu nekk ndax ñooñu toqantal bàyyi ñu dem saw di liggéey di wut lu def suñu bopp di liggéeyal yàlla dëgg la waaye Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall li nga wax ne benn la dëgg la ndax ñaar ñu bëgg yàlla rek fu ñu koy wutee du leen boole mun leen a jaxase dëgg la Serigne Touba dafa liggéeyal yàlla wallaay ba am yàlla ndax ba liggéeyal na yàlla ba yàlla jox ko nosi mindee fi sax suñu borom jox na ko ndax si maamul war a ansri la dallaahi fi yadihi waa rumtuhu mi malikin xaalibil amin ndax liggéeyal na yàlla ba yàlla yëkkati nosu mindee fi yëpp jox ko ko dëgg la kon kooku ku ñëw di ko liggéeyal bëgg a am yàlla mën nga koo am ndax boo xoolee ca fa mbir ma bawoo nga xam ne tey jii nii sëñ Muudu war na faa mën a yëkkati sax am na sëriñ Tuubaa am na fa muy waxee naan yaquudu li aysu akunu llahu tabsira la ilaha illa allah yaquudu li aysu akunu llahu asrara la ilaha illa allah nga xam ne loolu ndegteel ma daal mooy suñu borom fa muy waxee naan alastu bi rabbikum wallaay ndeysaan nga xam ne fa suñu borom di woote naan alastu bi rabbikum sëriñ Tuubaa def ne boobu fekkee ma ko ñu ne ko sëñ Mor Awa Ndiaye Mbacke ba sëñ Mor Awa Ndiaye Mari Kër Ale ak sëñ Mor Baas Mbacke Baas ñoo ne ko Mbacke kon fu mu la fekk mu leen boobu mi ngi ma fekk suñu borom di ma wattuloo géejug laa ilaha illallah ba ko suñu borom wooyee ba mu ñëw ba ko suñu borom ba yonente bi tànnee pare ñu ne ko Ahmadou léegi yaa ci des ñëwul tànn léegi mu jël géej googu géejug laa ilaha illallah googu suñu borom duñu wattuloo mu dénk ko Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridine aywa ñu jël ki nekk ci ligne bi asalaamaaleykum salaamaaleykum soxna si ñi ngi lay nuyu di la ziar am delloo ziar bi bëri waay tur bi ak foo ñuy woowee maa ngi tudd Maam Seen yaa ngi tudd Maam Seen Maam Seen ñi ngi lay nuyu bu baax di la dalal ci émission bu mag bi di émission diwaan bi maa lay delloo nuyoo bi ziar wallaay ndeysaan soxna Maam Seen maa ngi ziar Modou Fandiaye moom dëgg la ndeysaan macha allah ak sama rakk Baye Mbaye Seen dëgg la émission bi neex na trop macha allah macha allah maa ngi nii di leen déglu boobu ba léegi dëgg la ndeysaan waxtaan bi neex na trop wallaay ndeysaan allo allo waaw ñi ngi lay dégg allo waaw
waaw ñu ngi lay dégg de. yéen a may dégg. waaw ñu ngi lay dégg bu baax da ngay dégloo téléphone bi bàyyi télé bi. waaw. maa leen di ziar yéen ñëpp. waa ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax. di ziar sama. Baye Mbaye Sène. Baye Mbaye Sène macha allah mi ngi lay waaw maa ngi koy ziar lu bëri sama rakk ju baax la. dëgg la ndeysaan. bëgg ñëpp. dëgg la ndeysaan. yal na ko yàlla defal jàmm rek ak Modou Fa Ndiaye moom. dëgg la ndeysaan Modou Fa ñoo bokk dëkk fii ci Ndondal. wallaay ndeysaan. waaw yar ak teggin rek lan ñu wan ñun ñëpp. dëgg la ndeysaan dëgg la. bëgg seen diine bëgg luñ doon. wallaay ndeysaan. bëgg Baye Fall bay bëgg a dee. dëgg la ndeysaan chaque jour rek si ndigal maam Cheikh Ibrahima Fall rek la ñuy dox. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. billaahi maa leen di ziare lu bëree bëri. yow it ñu ngi lay delloo ziar bu bëree macha allah. billaahi kontaan naa trop. wallaay ñoo la gën a kontaan waaye. billaahi. jërëjëf merci beaucoup. merci beaucoup. aywa jërëjëf. ah soxna maam seen macha allah mi ngi doon wootee fële ca Ndondal Ndondal waaw macha allah di déggee waa Ndondal yëpp tey moom dafa mel ni waa Ndondal yi moom tey moom seeni ndaw lew fi ñëw waaye nag bëgg naa waa Ndondal ngeen teral ñii nga xamante ni nag ñoom ñooy ñëw fii macha allah di ci yoonu maam borom Touba bi ngeen teral leen jox leen addiya Cheikh Ibra loolu moom waa Ndondal moom xam naa dinañ dugg léegi joxe addiya bi. loolu ci ñun ci ñun loolu lañ dëkk ak ñun. waaw nañ joxe nag nañ dugg nag fii en direct joxe addiya bi. macha allahu rabbi. waaw aywa bu ko defee waaw sëñ Modou sëñ Modou waaw sëñ Modou moom daa day xasan. aywa moom xam naa ñu bàyyi waat ko. la ilaha illallah. la ilaha illallah. borom baax la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la la illallah Cheikh Bamba reer jaam ñi bee bu du woon ak maam Lamp Fall mi leeral Cheikh Bamba reer jaam ñi bee la ilaha illallah la ilaha illallah. macha allah rabbi sëñ Modou Fall macha allah. ci Modou Diouf Madda maanaam sëñ Modou Diouf. Madda waaw macha allah sëñ Modou Diouf Madda macha allah. ci baat bu neex bi macha allah. yuuxu rek sunu xel dem ci sunu góor gu tedd googu di sëñ Akassa Samb macha allah. moom bu yuuxu rek képp kuy murit rek da ngay bég kurul murit képp kuy jullit sax. da ngay bég ci baat bi macha allah ci ton bi waaye nag ci fasaaxa bi ko yàlla defal. macha allah yoonu murit mi ngi noonu. maam borom Touba mi ngi noonu. moom benn góor yàlla la woon ci biir góor yàlla yi. bu liggéeyal yonent yàlla Muhammad la nga xamante ni ba léegi du fi jóg macha allah. buñ ne Serigne Touba tudd Xaadim Rasul rek suñu xel dem ci yonent yàlla Muhammad macha allah ku xam yonent bi la macha allah rabbi def ci ay xasida def ci defati ci bind ci moom la nga xamante ni kenn du ko weddi macha allah yàlla nañu ko yàlla fayal jamono gii mu bàyyi sëtam yu baax yi yàlla na ko yàlla barkeel leen yàlla yàggal leen fi macha allah
ba naal yi ñu naal seen kër maam yëpp yàlla defal leen ko ñu ànd ko gudd fan ak wér gi yaram macha allah sëñ Bay ñi ngi macha allah rabbi ba tey rek ci maam borom Touba ba tey rek ñi ngi si Cheikh Ibra ñu bàyyi la nga développé ci Cheikh Ibra ñi ñuy seetaan xam kan mooy Cheikh Ibra Fall waaye nag bëggoon nañ xam nangu gi nangu loolu tamit Serigne Touba parce que dafa nangu loon maam borom Touba loolu tamit bëggoon nañ nga ñëw ci waxtaan ceeg mbooloo bi lay seetaan ak baalaam dëkk bi lay seetaan macha allah ñëpp mën a xam ràññee kan mooy Cheikh Ibra Fall macha allah man nangu gi moom loo jarulul yàlla wallaay yàlla du la fayeeku lu la ko jaral déedéet waaw ndax Serigne Touba dafa yàlla da koo jaral yonent bi jaral ko bor boobu nag moom la yàlla fayewaat Serigne Touba ci maam Cheikh Ibrahima Fall dëgg la jaral gi nag moom munul weesu jël sa bakkan jël sa lépp jox ko ndax Serigne Cheikh Ibrahima Fall moo ne gémmiñ gu ne ba ko yàllay tax ba ko yàllay xar ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulillah moo tax waaye sama gémmiñ gi ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulillah ak Sëñ Bàmba liggéey bi pare na ak fan laay liggéey xam nga kon loolu ak jaral la ak kennal la ndax kennal gi njëkk gi Serigne Touba mooy keroog bi mu génnee àdduna la mu njëkk Sëñ Daam Abdourahmane loolu la ko batale woon ne ko Serigne bis bu ma génnee àdduna jumtukaay gi ngeen may dugal ci pax mi naa dem ba nit góor yàlla dugg ci ba kenn dootu ko gis est-ce que ndax mën na ne ñun fi ñuy dence mooy boo defee nii ba sa om bu duggee rek ci biir jàkkaarloo caméra bu sunu om duggee ci biir rek daanaka day daal di baax mais nee na ko nan dem ba nga xam ne bu ci góor duggee seen ko dina doon problème nga xam ne mooy féete Sëñ Bàmba suuf ci biir rek waaw mooy féete Sëñ Bàmba suuf est-ce que mu ne nan ko ci def def gi nag mooy diggante ak Sëñ Daam Abdourahmane loola ndax góor yàlla gu dem ba ne bay waaja say at ci kaw suuf bi bëgg a mat wallaay ndeysaan nga ne jëwriñ ji nga àndal wallaay damaa bëgg ab suusal est-ce que damaa bëgg ab suusal Sëñ Daam Abdourahmane loo tàmbali kaamil yi dëgg la ndeysaan bi Sëñ Daam Abdourahmane loo tàmbalee kaamil ba àgg ba àggee ci téeméeru kaamil ba mu koy xatmu wallaay fa la ko ndaw fekk na ko Cheikh Ibrahima Fall wuyu ji na boromam wallaay ndeysaan nga xam ne ci digganteem ak loolu ci digganteem ak Serigne Touba la woon wallaay ndax ndeysaan njaboot kilifa dëgg balaa moo mat rolam dëgg dëgg la njaboot gi mu fi ba dañoo doon benn dëgg la ndeysaan ndax mission ci Serigne Touba loolu la woon mission Cheikh Ibrahima Fall ci Serigne Touba loolu la woon wallaay gën nga njëkk ndax moom moo ne li ko fi Sëñ Bàmba bàyyee ga ca gën la ca ëppoon solo mooy gunge Sëñ Muudu Moustapha Mbàkke ba ko fa ko ñëpp tëlee aywa ci yoon bi ñu ngi ciy bëggee bu baax a baax nag ki nga xamante ni mooy sëñ Modou Diop waaw Modou Diop di sama grand frère moom tamit nekk taalibe Serigne Touba Mbàkke macha allah ñu bokk fa ñuy utee macha allah sëñ Modou Diop macha allah Modou Diop ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar macha allah moom nekk jàmbaar yi Serigne Touba macha allah di ko nuyu bu baax di ko siyaar moom Serigne Modou Diop sama xarit la sama grand la sama conseiller la sama lépp la macha allah aywa xam nga kon lépp liggéey bi ci Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall lépp day benn ndax Serigne Touba ndax yàlla li ma la ko waxee léegi rek ne yàlla lu mu la jarut du la fayee ku la ko jaral déedéet kon looloo dal Serigne Touba ci Cheikh Ibrahima Fall looloo dal Cheikh Ibrahima ci Serigne Touba ndax da koo xamle ko topplu ko wallaay ndax moo ne woon àddoom maa xamle naka la ba ñëpp xam naka la yoon waa ngi nii nag yaana ngaay sës na rik ku àggul yaa jàdd waaw ndax yoon wi moom wane na yoon bi ku àggul rek yow yaa jàdd waaw ndax li ñu fi Sëñ Touba tegal Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall ba tey lañu ko fi wallaay mooy nangu ndigal nangoo jox addiya dëgg la ndax ñun addiya daanaka mën na ne sunuy sart la ñun Baye Fall ndax ñun Baye Fall yi addiya daa gën a nekk suñu sart ndax Cheikh Ibrahima Fall ku ne ab milliardaire la woon ci kaw dundam yoroon na juróom fukki bitig ak ñett ci Ndar te bi muy génn àdduna nee na 450 francs la fi bàyyi est-ce que xam nga ne kon kooku loolu yàlla jaral na ko Serigne Touba jaral na ko wallaay nee na bi muy génn àdduna 450 francs la fi bàyyi ak njabootam nekk fi te bàyyi na fi njaboot waaye njaboot googu noonu nag xam nga Cheikh Ibrahima Fall dafay bàyyi aw jiw waaye jiw woowu nag bi mu ko fi bàyyee saafu ñu ko nogaaruñ ko waaw dañ ko ji ci nawet fu baax bu tooyee mooy lii xam ne waxuma la Cheikh Ibrahima Fall waxuma la ay doom waxuma la ay sëtam waaye ay sëtaatam rek ku ci mel ni Sëñ Cheikh Ndigal Fall Sëñ Cheikh Bintu Sëñ Jili Ndey Jabaay mi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi booleel ñëpp rek suñ borom da leen a cëral suñ borom da leen a dimbali lii rawatina li ci kii mooy da ngay xool ci jëmmi Sëñ Muudu mii nga xool ko rek wallaay kenn du xemte na de ab Baye Fall la wala du Baye Fall ndax Baye Fall dëgg balaa moo mat Baye Fall
naan ko da nga koy xool jëmmam ji set wi ci jëmmam ji leer nañ nga door a mën a xam nag Baye Fall wallaay ndeysaan yiw loolu tamit yiw lool te Baye Fall waaw man damay gis ñu naan Baye Fall waaw Baye Fall jikko yi war a nekk ci Baye Fall dafa bu ñu leen xoolee seen xar kanam yi rek dañ ko fiy gis waaw parce que Baye Fall nekkul nit ku torox déedéet Baye Fall nekkul nit ku doyadi déedéet Baye Fall nekkul nit ku xeeb boppam déedéet Baye Fall dafa nekk nit nga xam ne exemple la war a doon yow boo xoolee Baye Fall rek da nga war a gis sa bopp waaw ci yiw gi ci amub taalibe gi waaw ci amub dal gi jafa Baye Fall nag dafa jafe de waaw Baye Fall dafa jafe lu jafe la de moo tax yéen bu ñu leen xoolee rek dañuy gis Baye Fall ci yar gi ci dal gi ci xam-xam bu rafet bi waaw ci yiw gi tamit parce que loolu rek la Serigne Touba bëggul lu yiwul lépp dafa yiwoon li mu jaboote nag lépp dafa war a yiw te loolu lañ gis ci yéen parce que Baye Fall waroo doyadil sa bopp waroo xeeb sa bopp parce que yow yaa jël lépp bàyyi ko fi ne man Baye Fall laa faale yàlla waaw da nga war a nag wane bon exemple comme nag li ñu gis yéen la ñu wax ci loolu nag loolu lañ leen di gën a ñaax di ko ñaax ñeneen ñi nga xam ne dañoo jóg ne dañuy nekk Baye Fall waaw parce que tarixa yi boo jàpp rek mooy jàpp nga ci buubu yàlla gi waaw parce que yëpp ñoo bokk jubluwaay ñun ñëpp ñoo bokk fu ñuy xool ñun ñëpp ñoo bokk benn vision ñun ñoo bokk benn pas-pas ba nga xam ne dañ koy gëm mu eggale ñu ci yonent yàlla Muhammad eggale ñu ci yàlla suñu borom kon nag loolu bu ci nekkee dañoo war a sagal suñuy sëriñ suñuy sëriñ nag naka lañ koy sagalee maanaam sëriñ dañoo war a xool taalibe bi rek gis sëriñ bi waaw xam nga tey jii macha allah ak yiw bi ku leen xool seen xelam day dem ci Cheikh Ibra ñun ku ñu xool suñu xel dafay dem ci Serigne Mansour Sy Djamil waaw parce que ci yiw gi ci sell gi ci tab gi ci dal gi ci xam-xam bu rafet bi loolu rek lañ leen di toppee parce que ñun bu ñu wéeroo ci ñoom pour ñu eggale ñu ci yàlla suñu borom parce que Serigne dafa am cheikh dafa am marabu dafa am nit yàlla dafa am nit yàlla nag akum Serigne du benn nit yàlla mooy ka nga xam ne da ngay ànd ak moom mu ànd ak yow jëm ci yàlla suñu borom te nag ku ànd ak yow ba ci yàlla suñu borom mooy mucc nga parce que ñoom dañu koy wax suñu leen woowee suñu leen waxul yàlla ak yonent bi di leen wax suñuy maam dem leen ngeen xooli keneen ñoom ñoo ñu ko jàngal moo tax nag ñoom il est temps nag ñu tamit ñu topp leen parce que ñun Sénégal mag ñi lañ am waaw parce que mag ñi ñooy lépp ñun mag ñi lañ am te mag ñi ñooy lépp te fi ñu toll nii ku leen fi bàyyi ak loo mën a jàpp nga jàpp ci ñoom moo gën ak loo mën a jàpp parce que ñoom boo jàppee ci ñoom fii di nga ci réussir fële nga jëm tamit di nga fa réussir waaw parce que ñoom macha allah ñaar lañ lay indi lu baax ak lu gën lu baax li nag mooy lan nga ànd ak ñoom li gën li nag mooy ëllëg suñ demee bés bu mujj ba doo leen xool di rus ñoom tamit duñ la xool di rus macha allah kon nag yàlla dañ ci yàlla defal ndam ci li nga xamante ni ñu ngi koy ànd ak ñoom dara nekku ci ngistal li ñu liggéeyoon ba seen borom gërëm leen texel leen ñu tamit yaakaar naa ci loolu la ñuy ñëw teg suñu tànk bëgg fa egg ak ñoom ba suñu borom teral ñu te macha allah sax suñu borom teral nañu parce que ñeewuñu suñu benn borom di ngi sant yàlla liggéey bu jotee dinañ jóg dem liggéey julli bu jotee dinañ dem julli suñu wàllu tarbi yu dinañ ko matal ba mat sëkk kon nag dañuy ñaan yàlla xeeb dolli te li ñuy def nii aussi tamit yàlla buñ ci gis suñu bopp amiin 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 parce que ndaw da nga war a mujjee poussé bu réer parce que loolu mooy doyadil doomu aadama nga mujjee poussé bu réer da nga doyadil sa bopp macha allah nag ñun loolu lañ gis yéen loolu lañ yëg ci yéen moo tax ñu woo leen fii duñ fi woon n'importe qui macha allah nag di nuyu bu baax a baax Elimane Diouf moom suma ménager macha allah maa ngi koy nuyu bu baax Elimane di ko siyaar macha allah di leen sant bu baax di leen gërëm macha allah ñoom ñi nga xamante ni ñooy waa daayira xayru wal minnati macha allah la 11 mai bii ñu jëm rek la seen tàkkusaanu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di conférence bu rëy bi ñuy def foofu ci yaraax ci terrain en montagne 6 ba sëñ Abdou macha allahu rabbi sëñ Habib bu sëriñ Maodo macha allah sëriñ Habib bu sëñ Mansour si borom daara ji moo fay teew macha allah di leen nuyu bu baax di leen siyaar baax a baax macha allah ñu bàyyi la fi nga nekkoon macha allah ci civilisé ak Baye Fall gi laa nekkoon do dëgg la ci lañ nekkoon ba léegi ci laa newoon daa waaw laay ci nga nekkoon Abay Mourou waaw fa nga nekkoon waaw ci civilisé ak Baye boo xoolee jëwriñ Mourou mii kenn du ne dug Baye Fall dëgg la ndax Baye Fall civilisé salte bokku ci xeeñ bokku ci dëgg la xatt tamit bokku ñu ko Baye Arma Sarr baxee
xunn bokku ci xeeñ nag mën naa ne ndax Baye Fall mën na ne fu parfum neexee war Baye Fall ko war a jënd wallaay ndeysaan fu kurus sellee Baye Fall ko war a mën a jënd koo xam ne nag suñ borom nee nga julli wa wóoroo dëgg la waaye foo toll yaa war a mën a saxoog njàpp waaye saxoog njàpp gi saxoog tur la ndax fay sell dëgg-dëgg ndox yéegu fa wallaay ndeysaan fay sell ci nit dëgg-dëgg ndox yéegu ci ab xol la wallaay ab xol mun la tarbiyoo suñ xol ba suñ borom dimbaliñ ci suñ xol bii nii mu mokk rumb suñ borom mën nañoo dimbali lu bëgg ci yàlla mën nañ ko am ci Baye Fall yu dëgg yi nag laa wax ci Baye Fall yu dëgg yi xoolal ma jëwriñ màjju mi ci sama wet tey jii ni mën naa ne magee naa ko ab diir waaye tey jii ni fu mu toog mën naa ne sama kilifa la ndeysaan ndax dafa am lu may nattu ci nit ci doomu aadama gi wootoo ne daa bëgg yàlla daa am lu may nattu ci nit ci lu bari te dama ko gis ci moom moom muy jëwriñ màjju nga xam ne ak ab jëwriñ la gone la waaye jëwriñ la goo xam ne tey jii nii lii mu di def nii moom moo ma koy ànd turu yàlla bi day tudd yàlla te ñoom ñaar ñi kii rakki kee la muudi bi moom ak màjju mais ñoom ñaar ay mag rakk la est-ce que ñuy ànd di liggéeyal yàlla ab cëroo ko may mu dikki toog fee rek mais bu ñëw jóg ne ma jugal fii nga toog nga ñëw fee man ma àggal liggéey bi dama koy def nga xam ne tey jii nii lépp moo ci suñu jëwriñ dëgg la ñun nag lii suñu mission nga xam ne mooy moom lañ suñu borom dox ñun daayira Murid Saadix mooy fu waaye mën a toll mooy lu ñuy xeeb Baye Fall dooñu ci dégg déedéet lu ñu ci gisee Baye Fall dooñu ci dégg déedéet donte sax waxtaan wi ñuy nekk naan Cheikh Ibra nee na ak Cheikh Ibra nee na day luñ ñu forcer rek waaye ñun mission daayira bi lan nekk nga xam ne tey jii nii li daayira bi bëgg ak li daayira bi dox ak li daayira bi bañ ñun suñu borom dox ñu kàddu googu ñu di ko doxal waaye nag waajàngale li sàcc bi bañ ginnaaw ñun ñoo jug ne dañuy wax ci daayira bi li daayira bi bëgg ak li daayira bi nal ci daayira bi ci maam Cheikh Ibrahima Fall rek lay dox suñu laaj ci Cheikh Ibrahima Fall tooñu ñu déedéet ndax ci Cheikh Ibrahima Fall la ñuy dox ci Cheikh Ibrahima Fall la ñuy wax ci Cheikh Ibrahima Fall la ñuy dox ci daayira bi ñun nag comme ni nga ko waxee nii léegi ci civilisation Baye Fall anna saafatu minal iman set dafa bokk ci ngëm yàlla dafa bokk ci ngëm yàlla waaw macha allah kon ñun bu suñu borom dimbalee nga xam ne kon man sax xam naa sama jëmm ci xaw naa xayati ndax damay door a génn damay door a jóg ci damay door a ñëw dama génnoon fa sori dëgg la ndeysaan waaw looloo man suñu borom ga xaw naa xayati mais laxasaay nga sol te li nga sol dafa rafet macha allah dafa aare dafa rafet macha allah est-ce que du jëwriñ Moodu ak sa jëwriñ ak jëwriñ maj macha allah jëwriñ Moodu moom jaxasam bi faw mu jox ma ko waaw jëwriñ Moodu waaw Touba insha allah waaw jëwriñ waaw macha allah xam nga yàlla suñu borom dafa teral doomu aadama waaw wa maa xalaqtul jinni wal insi illa li ya'budun waaw binduma nit ñi ak jinne li dul jaamu ma mu dellu waxaat an nazafatu min al iman set dafa bokk ci ngëm yàlla tey jii ñun waruñu xeeb suñu bopp parce que yàlla moo ñu bind te li ma bind doomu aadama moo ma ci gënal waaw kon nag jaadu na suñu ñu teral suñu bopp waaw xam nga luy teral sa bopp maanaam yére du set nit ki mooy set nit ki nag nan lay setee da ngay fexe sa xol bu set sa xol bu laab gis nga boo ko defee yéene ñëpp jàmm yow doo am problème mu àdduna waaw koo gis rek yéenewul nit jàmm rek mooy am ay problème kooku la xol bi tilim wala kooku la jëmm ji tilim mais lii kii la rek la nga xamante ni poussière bu tag suñu kaw la rek xam nga yàlla ba mu ñuy wax waxuñu yére waaw yow ma laa yeen fa'u maalun wala banuun illaa man ataa bi qalbin salim merci bi qalbin salim waaw macha allah xam nga xol bu set rek daanaka moo ci ëppal lépp solo moo ci ëppal lépp solo waaw ñun nag loolu la ñuy xeex ci suñu bopp dëgg la loolu la ñuy xeex ci ak Baye Fall dëgg-dëgg mooy loolu dëgg la ndax Baye Fall dëgg-dëgg balaa moo mat Baye Fall mer da koy wàcc waaw merci beaucoup mer da koy wàcc mer da koy wàcc waaw mer da koy wàcc ndax ku ñuy wax Sëñ Maxtaar day jéggale waaw di jéllale raw ñëpp taxaw nage ndeysaan te wàccee boppam loolu macha allah waaw wàccee boppam man damay gis Touba ndeysaan da nga leen di xool waaw maanaam 24 heures yi nekk Touba yëpp wala 72 heures yi nekk Touba yëpp duñ tal lekk duñ tal naan ñenn ji sax duñ tal sangu lépp rek ngir bëgg jaamu yàlla yi fa ñëw yembalal leen seen ziar ak seen i ñaan ak seen i tawasul yi ñuy def ñuy sonn nga xam ni carrément ñii li ñuy def nii nafsu bakkan taxul maanaam ñi fi ñëw pour yombalal leen ñu def seen ziar def seen lépp duñu am benn problème moo tax ñooñu nag boo leen jàppee dof yow yaa dof Baye Fall yooyu noonu di jëm ci yoonu Serigne Touba bi di ci liggéey bu rafet liggéey bu mucc ayib bu leen jàppee dof yow yaa wéru waaw parce que ñoom la ñu am nañ ko macha allah ay nit ñu yàlla teral ngeen bu leen fekk fi ngeen dëkk yàlla daf leen teral mais ngeen wàccee seen bopp nangu tëdd ñëpp yéeg seen kaw kooku ku dul nit yàlla mënoo ko
xam nga as gor boo ko dee toroxal boo ko fekkee ci kaw toroxal ko dina yomb dëgg la waaye koo bëgg a toroxal fekk ko ci suuf foo koy toroxale wallaay ndeysaan ndax toroxal moom ci suuf koo bëgg a toroxal ku ne da nga koy toroxal bëgg koo jëme ci suuf wallaay waaye ki nga bëgg a toroxal fekk ko ci suuf foo koy toroxale foo koy toroxalee doy na waar waaw ñun nag loolu moo doon suñu mission ci kii bi waaw ndax man sax fi mu doon wax ji est-ce que doo mu jéggal wax ji sëñ Mourou yëkkatil ma turu yàlla bi jëwriñ ma ji awul ko dëgg la ndeysaan la ilaha illallah la ilaha illallah ci yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah si yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah ngeen gi yéen la ilaha illallah la ilaha illallah illallah buur bi yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah illallah ngeen gi yéen la ilaha illallah la ilaha illallah la illallah buur bi yàlla la ilaha illallah la ilaha illallah la illallah di yàlla la ilaha la ilaha illallah di yàlla la ilaha la ilaha illallah illallah ci yàlla la ilaha yàlla yaay buur di boroom illallah la ilaha waaw gore yàlla yaay buur di boroom la ilaha yàlla yaay buur di boroom la ilaha yàlla yaay buur di boroom la la ilaha illallah
لا إله إلا الله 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 aywa macha allahu rabbi ñu ngi kontaan bu baax a baax sëñ Modou macha allah ci kalimatul laa ilaha illallah yi nga xamante ni mu yëkkati ko fii macha allah di ñaan yàlla bu baax a baax yàlla na yàlla wéral baat bi yàlla na la yàlla gën a sàmm yàlla na yàlla gën a taxaw yàlla na la yàlla def dëgg-dëgg Baay Faal macha allah yàlla na la yàlla def dëgg-dëgg murit sadiq macha allah yeyit mbay yàlla na la yàlla taxaw yàlla na la yàlla sàmm yàlla gën a yokk xam-xam bi amiin amiin gën a yokk fasaaxa bi ba lépp loo jéem rek yàlla boo ko tënee yàlla na la yàlla sàmm yàlla na la yàlla aar yàlla sàmmal la boppam waa Tuubaa ndol bi ñuy seetaan yëpp yàlla na leen yàlla sàmm bu baax yàlla na leen yàlla barkeel daayira ba macha allah yàlla na ko yàlla yokk ba wéral ko ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum allo salaamaaleykum allo waaw salaamaaleykum waaw ñu ngi lay nuyu sëñ bi di la ziar allo waaw yéen a ngi ci jàmm waaw ñu ngi sant bu baax tur bi ak foo ñuy woowee Khadim Diouf depuis New York dëkk New York États-Unis Khadim Diouf New York États-Unis ana waa New York ñu ziar baax ñu ngi delloo ziar bu baax a baax macha allah sëñ Khadim di rafetlu bu baax wallaay di jaajëfal góor yàlla yi dëgg la ndeysaan ci liggéey bu am solo boobu nga xam ne ñu ngi dëgg la di la jaajëfal yow ci teewaay bi nga xam ne bii teewal nga leen foofu dëgg la ndeysaan dëgg la yow it ku xool sa jëmm xam ne macha allah dëgg la ndeysaan yaa ngi ci mission bi nga xam ne bii tamit ñoom dëgg la ndeysaan muy ndaw lu laxasaayu bëgg am yàlla wallaay ndeysaan waaye foofu la jamono toll dëgg la lu mën a xew rek yi lañu jéem a liggéey si ba dëgg la ndeysaan ndax ba suñ borom yi ci saay fatil mawt dëgg la ndeysaan la doomu aadama war a yeewu ci kaw suuf aha ndax lépp ci nett li rek leen mujj est-ce que góor yàlla yi nag ñoom ña ngi ko liggéey ba nga xam ne est-ce que ñu nekkaloon ko ki nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima wallaay ndeysaan lamp baabul muridi ndax daf leen na yaatu est-ce que fu mu war a àgg fu nekk na fa àgg dëgg la ndeysaan dama yeewu ci nelaw nii rek xool bi billaahi ndeysaan ñuy profité di macha allah ñun dëgg ñoo ko xam yàlla nañ ko suñu borom defal amin waay amin yow tamit suñu borom defal la li nga bëgg amin waay ñu nekk télé bi nga xam ne bii kenn du ko dëgg la ndeysaan ndax lii rek mooy yoon wi ñun ñëpp ñoo bokk ndey wallaay ndeysaan nekk tamit lu mënta seddoo muy yàlla ak yeneen bi wallahi lazim dëgg la nag ku nekk am na foofu waaye fépp bu ñu daje fenn la koy doon wallaay ndeysaan ñu yenente bi indi woon muy laa ilaha illallah wallaay sëñ Xaadim yàlla ci leen jëriñoon wallaay mbégte la ñuy waxe waaye ñu ñuy denoon wallaay kontaan jëmmuy seen yi dëgg la ndeysaan kon yal na leen yàlla àggale liggéey bi wallaay ndeysaan ñu ñaanal suñu taali Diouf jëwriñ ñi nga xam ne moo nekk si dëgg la ndeysaan jëwriñ Mbaye Sène ñu ngi lay jaar ak jëwriñ Mourou wallaay ziar baax Bamba
macha allah sama jëriñ yi. ndeysaan. yow yaay jëwriñ ji yow la. kontaan nañ bu baax. yow rek la ñuy roy de. wallaay ndeysaan. ngeen ko kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. alhamdulilah. wallaay ndeysaan. jërë ngeen jëf yàlla suñu borom sàmm. amin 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 jërëjëf macha allah. jërëjëf jërëjëf jërëjëf. jërëjëf macha allah ah. waaw moom macha allah. kii jëwriñ Bamba la. jëwriñ Bamba. doon moom woote ah. waaw moo doon woote fële ca New York. fële sa New York États-Unis macha allah. di nuyu bu baax a baax waa États-Unis yëpp macha allah. di nuyu sunu macha allah frère bi fa nekk. di moom Alaaji Diallo. macha allah macha allah di ko nuyu bu baax a baax. waaw di ko gërëm bu baax a baax a baax. macha allah di nuyu waa kër ga yëpp macha allah di leen barkeel. di leen ñaanal yàlla bu baax a baax. yal na leen yàlla sàmm bu baax a baax. amiin yàlla na leen yàlla barkeel bu baax a baax a baax. amiin ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. macha allah ñi ngi kontaanee ñëpp ñuy bëggoon dugg te dugguñu. ñi doon woote bu baax a baax soxna Astu Mbàkke macha allah ñi ngi lay nuyu bu baax soxna Astu Mbàkke di la sant bu baax di la gërëm xam naa li ñu amoon ci waxtu bi daanaka jot na xam naa dañuy def suñu kàddu gu mujj rek macha allah di wax bu baax a baax nag joyeux anniversaire bu baax a baax sama doom maa fi adoré bébé Eva macha allahu rabbi maa ngi koy souhaité joyeux anniversaire di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak barke yàlla suturaal ko yàlla sàmm ko def ko mag borom yaay ju baax ji soxna Awa Fall macha allah moom soxna Awa wax naa ko bu wax ji bëree rek du yow waaye bu jëf ji bëree rek yow la teel a xëy guddee wàcc yàlla na sa jàmm yàgg ci barki yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bébé Eva borom anniversaire bi macha allah aywa bu ko defee ñu bàyyi la waaw nga joxe sa kàddu gu mujj waaw di nuyu jëwriñ Xaadim mi génn léegi wallaay borom États-Unis waaw borom États-Unis nga xam ne suñu jëwriñ la suñu borom dogal na moom moo fi doon suñu jëwriñ fii avant muy dem dëgg la suñu borom dogalee moom mu dem Abdou Diouf wóotal ko bëgg fàllu dëgg la ndeysaan di siyaarawaat waa Murid Saadix gépp rek jëwriñ Abdou Diouf taalibe sëñ Jiili Fall dëgg la mi ngi woote fii sama nit téléphone dëgg la ndeysaan waaye ñu ngi leen siyaare ñoom waa ndondal gépp wallaay ndeysaan di leen xamal ne ñun ñii fi nekk di jëwriñ Màjju di jëwriñ Muudu seeni ndaw rek lan est-ce que ndaw yi daayira Murid Saadix dëgg la ndeysaan bëgg ñoo doon lu dut ndaw yi daayira Murid Saadix dëgg la ndeysaan beneen martaba bu ñëw bu dut ndawal Murid Saadix wala daraja wallaay na dem te bañu fi ñun ci Murid Saadix dëgg la ndeysaan ndax liñ fi gis doy nañu liñ fi dégg doy nañu macha allah yàlla nañu suñu borom nangul nag amiin amiin barki borom Touba yow nag oustaz ñi ngi lay nuyu baax di la siyaare macha allah jërëjëf di nuyu baax baax sunu papa ci ma booleeg yow muy Abdou Fall Abdou Khadir nabiyeen boobu nga xam ne sama papa la wallaay ndeysaan ndax sama papa lañ tuddee papaam dëgg la ndeysaan Abdou tey jii ñu yóbbu woon ma gàpp daanaka man lu ci bari ci responsabilité moom ak daam ci laa nekkoon dëgg la ñoo fa nekkoon sama magum daara dëgg la ndeysaan ba tey jii nii di nuyu baax suñ Xaadim mi nga xam ne moo génn nabiyeen bi dëgg la moom dama ne ko donte mbokkum deret dafa am waaye mbokkum xol dafa am dëgg la moom sama mbokkum xol la macha allah mi ngi woote la ca yaraax sax seen Allah. atelier nabiyeen boobu macha ñu ngi fay woote cantuk yonent bi jërëjëf nga xam ne nag ku amul lu dul yonent bi incha allah loo am da nga koy jëfe ci yonent bi macha allah te ñun di siyaare sëñ Muudu mii nga xam ne macha moo allah yëkkati turu yàlla wi ak sama waajuru jigéen soxna Fatima mi ngi ci Fass Mbaaw jërëjëf sama waajuru góor Yankoba Seen Moustapha Seen Muudu Fall ñëpp rek ñu ngi leen nuyu baax te leen Jërëjëf. siyaare di Jërëjëf. sàkku seen ñaan macha jëruñ Muudu wala yejjut ji macha bu ñu allah ko fàtteel jërëjëf xanaa ñu bàyyi ko mu joxe kàddoom gu mujj rek daanaka waxtu bi moo ñu xaw a të waaw jërëjëf oustaz dëgg la ñu lay santaat baax a baax macha allah te naan barakallah fiika comme ni koy gars yi waxee rek jërëjëf macha allah émission bi neexoon na lool macha allah waajuru yi suñu borom bàyyi na fi lool Dëgg la. ndax dañ ne feccam liir bu neexee yaay jaatee ca mbagg ya kii sa wagg ña wallaay kon ndeysaan ñu ngi ñaan suñu waajur yi baax a baax dëgg la gën koy yàgg di siyaare bu baax kii ñu ànd xam ne suñu rakk la macha allah jërëjëf suñu borom gën koo kàttanal Jërëjëf, fi ñu macha toog nii tamit mën na faa toog macha allah tam cër loo gis cër la rek waaw te macha allah yoon yi moo baaxal loolu jërëjëf kala macha mag da allah nga koy jox cër boobu jërëjëf yàlla yàlla barkeel xam naa waxtu jot na te ñu ngi Macha ziar allah. ñëpp tey sant ñëpp jërëjëf di nuyu nga baal ma di nuyu bu baax a baax Pape Modou Niang macha allah suma cheikh sama xarit di nuyu madame Niang macha allah di nuyu sama soxna Lalla Aïcha macha allah di nuyu waa union yaraax yëpp macha allah di ci njiital président yi seeni coy ak waa jotaayu nabi macha allah maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax macha allah di ñaan yàlla barkeel macha allah amiin di leen bàyyiloo xel rek tàkkusaanu Seyduna Muhammad bi nga xamante ni waa daayira xayru wal minnati ñoo koy amal fële ca yaraax
magasin macha allahu rabbi Serigne Habib macha allah bu Serigne Mansour si borom daara ji di ci ñëw di di conférence bi di la 11 mai macha allahu rabbi di ci invité yëpp mboolem kuy tagg yonent bi rek ak mboolem kuy jullit rek mboolem dawaayir rek ñu ngi lay invité ci conférence boobu noonu di la 11 mai yaraax lay amee en montagne si yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah di leen yëgalaat bu baax a baax gàmmu soppoy Maodo bi nga xamante ni mooy am le 1er juin macha allahu rabbi fële ca yaraax en montagne si terrain magasin bi di daayira sopp Maodo oustaz ma si lekkan mu sell bi di ci teew alaaj Cheikh Omar Sall yor wàllu animation bi di ci sant bu baax président bi macha allah Serigne Cheikh Faye di sama xarit di sama conseiller di sama mag macha allah di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di leen sant bu baax rabbi di nuyu bu baax rek soxna Yaasin macha allah moom du ñu jóg ci di ko nuyu fii ñu génn ci jàllaabe bu rafet moo ñu fa génnee macha allah soxna Yaasin nekk xale nekk ndaw macha allah wax tuuti jëf lu bare macha allah soxna Yaasin yàlla na sa jàmm yàgg di jaay jàllaabe yu rafet yi ak saak yi rafet yi macha allah boo demee place ba rek di nga ko fa fekk boo ko woowee ci numéro bi 77 lu ala al Mustafa ya kulla man sami'a ala Mustafa ya kulla man sami'a sallu ala al Mustafa ya kulla man sami'a sallu ala Mustafa ya صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا lu ala ci bunt bi xam ne dama dem romb mu tëj place am ànd ak man macha allah ñu ngi fii di sama raq ci bunt bi ñu ngi koy nuyu baax ak jëwriñ Abdou taalibe sëñ Jili Fall dëgg la macha allah waaw man nag leen rek laay dagaan ak ñaan la goon goo xam ne daa yàgg lool jëwriñ Modou di koy yàgg di ñaan aywa xam naa wala yejjut wala lesi waxtu bi daf ñoo tënk xam naa beneen yoon am na incha allah suñu ñëwee rek daanaka waaw waxtu bi jeex na ba pare beneen yoon am na incha allah def ko Mansour Thiam Sono macha allah rabbi moom tamit macha allah mi ngi yëgle takkusaanam boobu mi nga xamante ni mi ngi koy def fële ca Pikine macha allah di ko taaf bi macha allah di la 4 mai moom Mansour Thiam sama xarit sama soppe sama lépp macha allah ala Mustafa ya allah rabbi macha allah di ci woot TV macha allah moom Mansour Thiam ñu ko gën ko xam ci Thiam Sono yàlla na ko yàlla barkeel bu baax a baax a baax di ci rendre la hommage si ko takkusaan bi sama goro mam papa macha allah ku ñu fa dëgg rek nañu mat sax macha allah Mansour Thiam man Jaw Jamil ak waa Jama TV ak mboolem kuy tagg yonent bi rek dinañ fa teew macha allah ci conférence bu mag boobu muy organisé di la 4 mai Serif Moustapha macha allah Serif moo fay teew incha allah yàlla na yàlla barkeel la ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf sallu ala al Mustafa ya kull man
سمع صلوا على مصطفى يا كل من صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على